léegi nag Ousmane Sonko nag ñu koy gën a propulser muy gën a jóg xale yi di ko gën a bëgg chaque jour popularité am di yokk. Macky moom am masul populaire moom dafa ñàkk xorom nee naa leen 2012 dafa fekk mu waroon nekk président rek mooy li yàlla di wax ne qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha yàlla mooy xool ku ko neex mu jox la nguur waaye nag wa tanzi'ul mulka mimman tasha tamit bu leen ko fàtte bu koy rocci tamit da koy nangu de nu mu ko neexee la koy nangoo te loolu mooy waaj a dal Macky Sall nii te dina ala ko digg bëccëg ba nit ñi teg seen bët te man maa leen ko wax bàyyi leen ci xel bu baax a baax man du ma waxantu de Ousmane Sonko maanaam dadul moromu Macky Sall moo tax ma ne leen fi mu jaar ak Ousmane Sonko laa leen doon résumé yëpp ne bu amoon jom moom day bàyyi Ousmane Sonko wax naa leen bi mu ko dàqee impôt domaine mu nekk député mu ñëwaat xeeb ko ci élection présidentielle mu ñëw jël 3e Sénégalais di ko gën a bëgg di ko gën a jox bopp rawatina la diaspora la jeunesse nga xam ne ñoom ñooy avenir du Sénégal te mu ñëwaat nag ne da koy éliminer def ko comme ni mu def Khalifa Sall ak ni mu def Karim Wade léegi pour moom ni mu yombee woon ci Khalifa Sall yombee ko ci Karim Wade noonu lay yombee ci Ousmane Sonko xam nga gaayam yi toujours dañ koy jay naan ko non Sénégalais yi dañuy sóob waaye jàpp ko nga tëj ko ci kaso bi kii du dara mënul génne Sénégalais yi dañuy menacer nii rek naan dañuy wàcc taal dëkk bi duñ def dara ay pneu la ñuy wàcc taal police dóor grenade ñu jaxasoo waat ci biir koñ bi après bu ñu xëyee fàtte nañ ko loolu lañ koy gëmloo de conseiller mi loolu lañ koy gëmloo nan ko waa ji du dara Sénégalais yi dañoo tàppet ñemewuñ yaa ngi yore police yore gendarmerie xam nga force restera à la loi comme li Antoine ñàkk jom doon wax démb RFM dégg naa mu ngi doon wax RFM xaritam yi seen copains yi waa groupe Futurs Médias ñoom ñooy seen ay gain quoi xam naa ne man du ma dëgg man moom wax dëgg yàlla mënumaa déglu man ay Antoine ñàkk jom man ku ñàkk jom moom du ma la déglu wax dëgg yàlla man su may déglu damay déglu ku nit koo xam ne kuy incarner ay valeur la nit ku am ay vertu xam nga nit ku baax daal man nit ñu baax ñi laa amal affaire quoi man moom ces faux types là man wax dëgg yàlla soxlawuma leen a déglu leen sax dafa xaram moom yàlla baal dégg naa nee na mu ngi menacé naan force restera à la loi su fekkee yow yaay force yaa am force wallahi di nga xam ne dangay fen dangay nax sa bopp yàlla rek moo am force boo weddee laajal Firawna moom mu doon wax ne ana rabbukumul a'la man maay seen borom ba yonent yàlla Moussa bi yaroo këram ñëw daaneel ko renverser pouvoir am wallahi loolu bu leen servir de leçon waaye nag xam nga nit moom boo koy wax ci ay affaires yu diine ak ay affaires yu moral day fekk mu nekk nit quoi mais comme ñoom ay mbaam lañ duñ nit comme lu yàlla di wax rek ne maanaam xam nga mën nga nekk koo xam da ngay jàng mais xam-xam bi doo ko jëriñoo ñoom jàng nañ dem nañ université am ay diplôme kenn ki ingénieur la kenn ki magistrat ñu àndal tamit ils sont diplômés mais li ñuy wax ne masalul lazina xumilu tawrata suma lam yaxmiluha ka masalil ximaari yaxmilu asfara li yàlla wax noonu ñoom loolu moo leen dal ay mbaam lañ ñu jël sëf leen ay téere xam nga mbaam boo jëlee ay téere chargé ko moom ban njëriñ la koy amal ñoom si day ximaar mbaam ay aan lañ ñu jël leen yu sëf leen ay téere mooy mbaam mu jàng xam nga da ngay jël yet rek di dóor muy dem ñoom noonu lañ mel moo tax seen njàng mi jëruñu leen dara moo tax kuy wax ak ñoom sax waroo dugg ci ay affaires yu diineeg ay yàlla parce que ñoom gëmuñu yàlla sont pas des croyants parce que ku gëm yàlla jëf yi ñaaw yi nii ñuy def ndax affaire ay nguur fàtte dee ah kon duñ ko def loolu mooy affaire bi parce que gëmuñu yàlla mais ku gëm yàlla dëgg am vergogne am looy jomb am na yoo xam ne doo ko def te amuñ benn élégance ku am élégance politique mooy ki nga xamante ni dañ ko élire ci démocratie defaral ko ba mu rafet mu ñëw continuer loolu consolider la démocratie xam nga ak état de droit xam ne lii kat man ci laa jaar sànq maa ngi ko doon junj mais àggalu ma ko xam ne lii nii damaa ñëw fekk ñoom Ablaye Wade defaral ma ko ba mu rafet ñoom Landing Savané ñoom Ablaye Bathily ñoom Amath Dansokho ñoom Mamadou Diop Decroix ñoom Omar Blondin ñoom Mamadou Dia ak Cheikh Anta Diop ñoom ñoo ñëw xeex affaire bi ba multipartisme am parce que parti unique moo fa amoon temps yi Senghor ñu tëj leen ci ay kaso toroxal leen di leen torturer lu nekk ñu def leen ko comme ni ñuy def Guy Marius Sagna nii ma koy rendre hommage ci occasion bi ñooñu nag ñoo liggéey affaire bi ba affaire bi sotti Macky ñëw jógee ko fële ñëw rek ñu tegal ko affaire bi ci plate mu ñëw di lekk ba pare nekk baadoola au lieu que xam nga tey baadoola mooy koo xam ne dañ lay tegal lekk ngay lekk mais doo suur quoi pour nga suur dañuy téye sa loxo
xam nga moom bu nekkoon nit ku baax ku am élégance politique bu ñëwee liñ ko defaral noonu ba mu rafet daf koy gën a naayisal ñëw toog may opposition bi jàmm ne mais nous sommes dans une démocratie il faut qu'il y ait une opposition bàyyi opposition bi ñuy doxal di def seen rôle opposant bu élection jotee mu organiser des élections libres et transparentes mais moom toujours politique politicienne mu ngi fexe toujours nu muy toroxalee ay nit nu muy éliminer ay nit nu muy liquider ay nit nu muy ay calcul chaque jour bi mu fi toogee ba léegi ci loolu la nekk chaque jour kii danaa ko yàq kii danaa ko toroxal loolu rek ci la nekk masumaa gis ñu ne Macky lii la liggéey ñun Macky amul benn personnalité amul classe amul xorom maanaam yàlla daal mooy xool ku ko neex daal comme li ma leen wax sànq xul illahuma malikal mulki tuutil mulka man tasha yàlla mooy xool ku ko neex mu def ko njiit mu jox ko nguur te nag yàlla moo dogal Macky Sall nekk président mënuñ ci dara waaye nag yàlla bu la teralee nga nekk baadoo la après nag fa ngay mujjee moo jëra seetaat mujj gu ñaaw ngay am booy dem doo génn ci porte bu mag bi mais ci porte bu ndaw bi ngay génnee il va sortir par la petite porte mooy porte bu ndaw parce que loolu la mérité baadoola la loolu moo tax bi mu ñëwee tey mënoon na am élégance politique comme Ablaye Wade di accepter ay marche comme li ñu doon xeex 2011 moom mu nekkoon fa tey ji dafa mel ni loolu moom masta nekk Macky Sall mu ñu doon dajal ci terrain bi di xeexandoor ak moom injustice bi di xeexandoor ak moom impunité bi ñu doon bañ ak yooyu noonu dafa mel ni du moom dafa soppeeku carrément moo gën a yées Ablaye Wade Sénégalais yi tey dañoo réccu sax Ablaye Wade toogoon am 3e mandat sax moo gënoon Macky Sall toog fii nii parce que li ñu daj ci 2012 ak léegi dafa métti te ba léegi ñu ngi continuer di ko daj waaye daal Ousmane Sonko man li ma lay wax fi nga nekk noonu mooy bul jaaxle maa ngi lay encourager bu baax a baax maa ngi lay encourager bu baax a baax man damaa jàpp ne lii raccourci la vers le palais parce que boo fàttalikoo ci gannaaw li ko dalee ci yonentu yàlla Yusufa ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom yonentu yàlla Moussa ba ci nitu jamono yii nii ñoom sëñ Touba ay ñoom Nelson Mandela Ablaye Wade sax ñooñu dañoo sonn dugg kaso def lu nekk te pourtant fu ñu waroon a àgg nañ fa yonentu yàlla Yusufa dañ ko dugal fii rayabatil jubbi ci teen lañ ko dugal te terewul nekk na nabi nekk na rasul ba pare nekk aziz nekk malik ñeent yonent bokk ci ulul azmi yi 25 yi te pourtant dafa géntoon rek mais yaa abati inni raaytu ahada ashara kawkaba wa shamsa wal qamar raaytuhum li sajidin dama gént fukki bidéew ak benn di ma sujjootal ak jant beeg weer bi papaam na ko yaa bunay la taxsus ruyaaka ala ixwatika fa yakidunaka kayda boo ko nettalee sa mbokk yi ñu fexeel la affaire bi seen mbokk mi jël ko fexeel ko dugal ko ci teen ku la dugal ci teen dafa bëgg nga dee mais est-ce que dee na Malik ibnu Zahar benn égyptien moo ñëw foofu noonu jugee ko Palestine jaar fa di baag ci teen bi pour naan fekk xale baa ngi ci biir boobu mu ngi nekk xale mu wëgg ko nii Yusufa génn mu yóbbu ko Égypte jaay ko daf ko jaam buur bi jël ko adopté ko ak natt yu ko fa dal yépp wa daqala maahu sijina fatayaan moo xale bi ñu ànd dugg prison yi ko ci fekk yooyu yépp mais bi mu paree fan la mujjee ki ko doon sàkku muy Zuleyxa jëkkëram moo nekkoon vice président bi kooku bi mu gaañoo après Yusufa moom moo ko remplacé après Malik ba gaañu Yusufa nekk Malik ba te frère am yooyu dugaloon ko ci teen ba kaara yi demoon nañ ba xiif dab leen ñu jógee ko Palestine ñëw fekk ko Égypte ne ko yaa ayyuhal aziz massana wa ahlana dur dimbale ñu parce que ñun dañoo xiif mu dimbale leen ñu dem ba retrouvaille am a innaka la anta yusuf xaala ana yusufa wa haza aqi qad manna allah alayna léegi nag li ko yàlla mujjee wax chaque jour su may live loolu dinaa la ko wax dama bëgg su fekkee yaa ngi may déglu wala am na ñoo xamante ni jege nañ la nañ takk lii may wax bi ñu defee retrouvaille ba pare yàlla dafa wax yusufa ne ko innahu man yattaqi wa yasbir fa inna allaha la yadiu ajra al muhsinin innahu lii mbir tey mbir man yattaqi ku ragal yàlla wa yasbir nga muñ ay nattoom fa inna allaha naka yàlla laa yadiu du sànk ajral muhsinin fay gi mu war a fay ñi nga xam ne dañuy rafetal
te yàlla nee na inna allaha maa sabirin timit maa ngi ànd ak ñi nga xam ne ay way muñ lañ. muñal kaso du dara dafay yokk sa daraja billahi wallahi tallahi gis nga bu yàlla nammee ne yow di nga nekk président de la république Macky Sall sax du ko fekkee moom mu lay xeex nii moom sax mën na kaa bañ a fekkee mënu ci tus dara mënu ko ci. Ablaye Wade ak ñi àndoon ak moom transhumé instant bi dem ci Macky Sall seen ay pexe bu juboon Macky du nekk président te nekk na président jëm nañ ko xeex façon xeex bu nekk. waaye nag li may wax ni il faut nga nekk nit ku gëm yàlla ku am diine mais xam nga ñoom Macky Sall ak ñu àndal ñoom duñ ay jullit gëmuñ yàlla gëmuñ yonantu xamuñ luy diine. parce que jëf yi ñuy jëf yi bon yi ku baax du ko def jullit du ko def croyant du ko def mooy chrétien yi ku mënti doon ku gëm yàlla.